seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34. sëñ bi nan laa lay yeewee kat yow nga ne dangay ci pays yàlla yi ngay dem yéen ngay wax dangay fanaani aras ak kuy fanaani aras ku koy yee. yow kay xàmmee woo bu may nelaw ne fii ak bu may nelaw nekk ca aras ak yow li nga nekk man yëpp xàmmee woo ñaar yooyu. waxuñu nga bàyyi ma mi koor gi ni mu méttee nii. waxuñu benn dégg. moo yow may ñu ñun xam nañu li xew fii si dëkk bi. waaw xam nañ li xew si dëkk bi demul sax ci kaw senga bi waxu malaang naa de. kaw accu tooñaani. boobu mi aɗa tooña de non accu tooñaani mi haldane ma koy. non aɗa tooña ceerno mo de. mais mi haldane ma. pulo ko mi pulo mi yiɗa. waaw xanaa yoroo saaga si saw lakk nga jox ko. boobu kalden gogo ten ceerno ma ko gongo were ko ceerno were. voilà lan la wax o waawani haydara ay o wona ceerno haydara lal yàlla ji danoo ne ci weeru koor bàyyil sàngara si yow mënoo bàyyi bitéel bii ah bu ñu waxee ngay rappi ci koñ bi naan ba taxaw dootoo ko mën fi na say sidit yëpp dee na yow lan la voilà ah affaire yooyu loolu nga wax nag yaa ngi xasaw xun jàng bàyyi goo nga wax nag moo tax a ñëw fii tey dama rus xoolal koñ bi waaw fu ma jaar waaw ñaa njaaga sulaar njaaga sulaar sulaar am na njëriñ lool amul njëriñ sëñ bi nag moo tax a jóg moo nga ci biir ay yow yow mbaa feebar man sàngara moo ma sonal te koor bi ñëw na ñëpp a ngi woor su ma jaaree ñëpp di ma xool naan xool leen mu nga ne di dem sëñ maa ngi nii faj ma. déet baax na fi mu ne nii déet bul wàccu nag naan gi moom nu mu lay dikkee ñaata biteel. man su ma yeewoo dafa may sëlmu damay naan 5 daal di naan café lekk mburu soog a sangu 5 lan 5 kanet kanetu lu mu doon li toll nii ma jox la déet baax na moo taxit netoo kon baax benn ndeer argaay jamal ci biir ma xaar la nga indi ko déedéet nañ dem ma jox la ba si biir sama xaalis mu ngi ci biir xaalis kan moo koy jël ci biir man kay naa ndeer booba misiki ko ay sawal ndeer wade ngare way Samba Ndaw haydara la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jóg leen ayda ay set yow booba léegi da ngay yoxos moo ni yoxos yow da ngay yoxos kaaw wota attana la ilaha kaaw atti ko mbatta ko kaaw su ko waɗama violé ala kaaw moom waɗi tagaway lu muy def nii kattal sama hoon la wax kaaw accu kalta no kat sama hoon na yiɗa haala bu ma solal de lan la coow li lan la dem na waaw si wetu marché waaw ci gila subax waaw may ñëw egsi fii waaw duggal ci kër gi 2 minutes duggal ma gis boobu jiitle ak Astel dugg si néeg bi boobu di tëj bunti bi laa ilaaha illallaah dem na ko leer waaw da ngay déggu wax la waaw waxal dama koo yar ci waxal soxna yi dañu yàq leer kii du jege jigéen waaw kii du jege jigéen daanaka dañ koo tàpp kii xamul mbiru jigéen dara boo yoree sa sos yooyu nga téye ko nag dégg nga xam nga lan la yéen nag seen rakas fukk na bool bi na toj maami bool bi dama lay wax na toj maami bool bi na toj maami bool bi dina si boole mama tem toj ko bool bi kii def ma dara de dama doon yónni ci da nga ko doon defal massé defal ma ko defal massage déedéet daf ma doon yónni si bitig bi laa doon dem mu ne sama xool génn fi aca réew ni dama mi sëriñam mu dugg samay vingt kay du bàyyi booba mooy dugg sama 19 mais nan teeyandi rek mooy dugg sama 19 nan teeyandi rek booba mooy
dugg sama 19 yàlla la wax bu duggee sama 19 ku ci wax ku nekk dinaa dugg si sa caay yóbbaale li nga caay kan ngay dugg yow foo ma laa wax xam laa la wax man nga naa dugg sa caay man maay sa morom banaa ku ci wax ma dugg sa caay da nga si nar a wax de man ngay waxal da nga si nar a wax yow da nga cee nar a wax dama ni mooy dugg sama 19 ku fi am caay man am naa caay man waaw déet nga dugg sa caay yow waaye man xaw ma laa wax booba day tey tey du yomb booba da lay duma man yaa ngay mel ni yuuti pat ni yow da nga am njëriñ yow après nga ñëw man duma sëriñ yooyu de waaye man dama laa fa yow dama lay saaga wooyu jur man jóge si marché jaar si yoon bi ñëw si bunti kër bi gis allahu akbar a sel naati ndeer su booba dugg na booy delloo si bunti bi ma laaj ko nag yow looy def foofu danga koy massage Kaaw li ngay wax nii yëpp maa ngi toog fii di ko dégg jarul nettali maa leen gën a dégg maa jugut voilà man maa sonn ci acte beeg rek leel ak noppi voilà kër gi du zone de guerre heure boo duggee ci kër gi ñu ne dégg fa sonal nga nit ñi yaa ngi dégg kii magum jëmm la kenn mënu koo violé suñu ko ñu violé xam nga ne dox ni taxaw sa taxawu mannequin bi naan dañ laa violé kenn violé wu ko su ma ñëwul woon day koy violé man tonton boobu léegi yaa ngi wax nag ma noppi kenn violé wu ma si kër gi yow da ngaa yaakaar ne man xale bu ndaw laa wala yow xale ba ma nekkoon ba tey moom nga ma teg Asel xale 2000 nga xale 2000 nga gis nga xale yi juddu 2000 yëpp man xam naa leen seen xel la ñuy travailler affaire bi guddi dañuy nekk si viveur bi dañuy nekk si viveur bi di xool di xool di xool di xool di xool di xool di xool. man yooyu xale bokkuma ci. naatuma xool 2000 nga daal 2000 nga génération 2000 nga. waaye yooyu xale de bokkuma ci. yow xale di ko xool wax bokkuma ci. da ngay def waaye bul jël sama der bi di ko yàq si kër ku nekk nga naan ko Asel dañ koo violé. dama laa gis nga dugg si nekk bi kenn violé wu xam nga léegi nooy def. waaw dërëm waaw Kaaw sama nooy def. waaw léegi da ngay def kii code PIN. nga def ko ci xale bi. soo génnee codé ko soo ñëwee nga décodé ko. xoolal yow may ma yow yaa gën a bon ñëpp. yow yaa gën a bon gën a yées. waaw yow da ngay bëggaal ko la. waaw yow doo ma may sama jàmm nga naan ma da ngaa bëggaal saa waay dafa ñëw ci yow ngir nga liggéey lu ma. yàq sama biir tële bu ma nekkee sama soxna di tële. waaye yàq ngeen ko yow merde nga naan. ma nga naa merde. waaye yow dama laa faale. dama lay alaka. ñëwal. ma nga naa ñëw. ñëwal parce que loolu nga xam. loolu nga xam yow ku ma bett nga. yow Jorome yow lekk fu mu neexee ma jox la. ndog fu mu neexee ma jox la. yow nit war naa ñëw ci yow ne la liggéeyal dërëm ngay liggéey. loolu amul fan nga jëlee wax. ay waay yow damaa wax waatal sa diggante ak koor bi nga koor. waaw ndax yow man gis nga ma man bañ na ko sa sëriñ bi gëmu ma ko man gëmu ma ko ti booba moo ñëw ci man booba man. booba mel ni sa taalibe waaw ne ma Kaaw dafa dem ci sëriñ bi ne ko na la liggéey man maa ci dëgg sama tànk sax ba amul sant naa ko nag parce que bu dul woon ak moom man al ko tey wallaahi loolu amul waaye yow bàyyi li nga barke borom taw feex loolu amul ndax man ñëw naa si yow ñëw naa si yow wax la dara xam nga man sax gëmuma la man bay ñëw si yow dama ne boo ma gëmul yaa xam waaw damaa wax ndax xam nga leer na ñëwuma si yow ñëwoo ci man min komi bocconde wala min komi tekkere wala man da nga ma jàppe koo xamante ne nii dama ñàkk a fayda wala da nga gis ne man lekkakatu ñam mbaam laa wala man lan laa si kër bi ngel ko woni ngel ko ngel lan mooy wax bi ngay wax ni a faamaani ko kalta mbimi a faamaani ko kalantuma min a faamaani ko kalantuma min ala min mi faamaani haal ko dorom an ko mbiɗa e ko kalda e dorom boni dorom dorom komi kalni dorom mi haalananima hay dara ala yow nga wax ne man maa dem ci sëriñ bi wax ko ne ko ne liggéey dorom du juboo ak jabaram du liggéey ak doomam seytaane ne am ci seen diggante dorom ari o tawi kam woɗa salligo o waɗi kam attaque fat heɗo tan duulalde bumo duulalde ya mun duul yaa ko dàq duul man bo yow laay waxal yaa ko dàq fen xoolal bu ma waxat lool loxo la laal yooyu Kaaw loxo laal nag sa loxo laal yéen juguma duul ngeen fabrique may ma kon maa la ko yéen a ko duul may ma ko ma wax ak moom ci kalaamay kocc ko yow nee nga déggoo waaw ma wax ak yow waaw wakal yow boobu waaw yow li la nit ñi di suturaal yëpp nga ne yow doo suturaal sa bopp soxna si waxal ngay ñamar ni ko nii naan yow boo waxal li nga bëgg a wax yéen ay duul kar xeedo tan moom su rek lee rek ma wax waaw xaal waxal sa bopp mi nga jël def ko ñulugu mbaxal mu tooy waaw yow lu ñëw rek nga encaissé waaw
jël sa tuñ yi ak sa làmmiñ bi daf ko gën a kuur di dëbb nit ñi rek ba mu mokk di tibb di wasaare wala ngay dëbb nit ñi ba mu mokk di saaf foo ko teg yow dëmm nga wala noo xool nga jël sa bët yi di ko werax la ngeen wax fenkat li ngeen yéen a doon loolu kan yéen domm mooy kam domm yéen ñii yéen ay domm waaye man fenkat day duul dërëm waxee maa ko wax dara day duul dërëm man voilà tiiñal fenkat dañ koy tiiñal kinne xala gasi waaw koy gasi jërëjëf kàllaak kii lii laa ci yemle lii moom sama noppa ma ko may yow nga ne bu dee dërëm moo la ko wax da ngay fen da ngay la alors waaye kii booba la booba déedéet waay kii du booba waay alors boobu woon ni booba mu na dajal sànq léegi mu ne ma kaaw moo dem ci sëriñ bi ngir mu goofale sa biir bi dële la yow booba moom moo taxaw ni waaye du booba moomu kay waxuma lool de yow déggoo li ma la wax de dërëm dangaa woor damaa woor de waxuma lool de dama ne la damaa gént loolu damaa gént nag mun na doon dégg mun na doon loo xam ne tamit booba da nga gént du leer na dafa gént bàyyi naa àdduna booba nee na dafa gént yow da ngaa gént dama koo gént laa la wax yow tey laay gént ci yow xoolal jaru boo pii sa tey ma pattal sa bët xam nga ne géntoo yow hymne national daal suñu waxee hymne national booba rek ñu ne fenenati fenkat bi dikkati na fenkat bi dikkati na yow lii waa sa jàmm la yow ay du yow waay booba nga ne lan dama koo gént laa ko wax bàyyil gént laawal góor bu ma géntati boo ma géntee rek man nokkal sama xoon ku ñëw ci moom am tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34